ñu ngi ànd ak yéen fii ci Touba Kodialé di fàttaliku sëñ Mbacké Kanni Bousso ci màggal gi nga amal defal chaque année tey mu tolloog 24 novembre te ci dimanche di jàmbaar jooju nga xam ne mooy sëñ Mbacké Kanni Bousso di doomu sëñ Bousso be tey ki nga xam ne nii mooy sëñ Sidi Mbacké ibn Abdou Khadir ñëwoon teew ci jotaay bi mu mel ne jëmm joo xam ne daa fekki moromam boo xam ne daañu tabb ci loo xam ne moom mbiram la te itam day mel daal jënd jëmm joo xam daa tabb ci jëmm rek mooy diggante sëñ Abdou Khadir rek sëñ Mbacké Kanni di jëm di benn ndax soxna Aminata Kanni mi nga xam ne mooy wàññi sëñ Abdou Khadir moog sëñ Mbacké Kanni mi sëñ Abdou Khadir moog sëñ Mbacké Kanni ñi bokk lépp ndax Aminata Kanni soxna Aminata Kanni mi nga xam ne mooy sëñ Abdou Khadir moog sëñ Mbacké Kanni ñu bokk lépp kon si musu seen waajur kon boo ñëwee fi tey day mel ne ñoo ngi sa kër ñoo ngi kër goo xam ne itam lépp loo xam ne rek lu fi cër la kenn di ëppal wala ci bëggoon nag nga sànni ay kàddu tuuti kàddu yu barkeelu timaa ci sëñ Mbacké Kanni bismillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital sunu nuyoo ci sax Maodo Mamadou Bousso mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër sëñ Mbacké Bousso sëñ Mbacké Kanni parce que benn la rek sëñ Mbacké Kanni Bousso ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ndokkeel ci sunu bis bi di ndokkeel mboolem njabootu sëñ Mbacké Kanni gépp di am mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw fii ci dëkkam bi fekk fi njabootam gi ñu koy fàttaliku tey jii ñu ngi ñaan baax Cheikh Modou moom ñi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu suñu borom dolli gërëm dolli ak kattan yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba li mu bëgg a liggéeyal waajur lépp mu doon ko def nu mu ko bëggee te bañ ci am benn gàllankoor ak boo rakam ñi nga xam ne ñoo bokkal ak i doomam bis bi nag bis bu am solo la ndax kiñ ci fàttaliku bokk na ci kàngami Serigne Touba yi bokk na ci kàngami diine yi mbokkam Serigne Touba ni nga ko waxee rek moom mooy nijaay Serigne Abdou Khadir moo ko waajur ñoo bokk lépp waajur mi tam bokk Soxna Jaara kon noo demee ci bokk gi muy koo xam ne ku amoon cër la ci Cheikh Abdou sëñ Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu ku mu doyloo woon la ku mu daal liggéey loola surtout ci wàll ki nga xam ne moo doon wàll gi sëñ bi gën a fonk mooy bind Alxuraan bind xasida ndax sëñ Tuubaa moom loolu doon aw cër bi nga xam ne moom cër daa jàppe nit ñi amoon na cër boobu ci moom daana ko bind yu bëree bëri ci xasida yi waaye daa ko bindloo Alxuraan jamono yu ne yàlla defoon na mu bokk ci li nga xam ne moom la ñuy nawe ak jullit mooy imaamatu bu dee ci islam mooy dara ji gën a kawe ndax bala ñu koo def nit daa am nu mu koy tànne waaye seen jamono yooyu sax bokkut suñu jamono yi sax moom imaam dan na yombal waaye booba nag ay kilifa rek fi nag ak i mag ñu xam li ñu war a xam lépp kon nag moom yàlla def na boobu def ko imaam jiite jumaay njaarim ji Cheikh Moustapha Karim moo ko tànnoon def ko mu taxawaay mat sëkk moo xam ne li sart yi ñu soxla woon ci am yëpp mi ngi ci moom nit la koo xam ne itam ku jaxasoo nag Cheikh Moustapha la ku doyloo woon xelam la ak xalaatam tam noonu la may doon ak Cheikh Mamadou Fadr ak Cheikh Mamadou Bachir ak waa Sëriñ Tuubaa yëpp ku rafetoon xel la ci jukko te doon ab defarkat loolu nag wax dëgg yàlla moom la ñuy doyee ab julit wa di anam muy jàng Alxuraan ak di ko jàngale di ko bind ak sax ci jàkka ja loolu moo doon mission moom loolu nag mooy mission ab julit dëgg ndax mooy lu tax suñu borom bi ñu fi kon nag di la koo xam ne ku mat di fàttaliku la ku mat di jéem a xam aw doxeen wala di ca roy te xam ne ku roy ci aw doxeen rek wóor na ne yaa ngi ci yoon bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa gërëm loo wax sëñ bi ko tàggal boppam mu jege woon sëñ bi lool doole woon ko lool daa ko jëfaloo yu bëree bëri yooyu nag ku ko sëñ bi defal ak xamal ne kooko doy nga ku mu wóolu la kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam di ay sëtam nan gën a góorgóorlu bu baax te gëstu ko te gëstu yoon bi newoon te xam ne ñoo wax nag mooy pas-pas jaamu yàlla ak taalibe moom rek moo doon xas doom
nag ñun ñi nga xam ne setam nan gën a góorgóorlu ci yooyu fonk suñu diine fonk suñu taalibe te boole suñu bopp nag ndax booloo rek am solo ci lislaam awar ci ab famille rek buñ àndee rek lu bëgg mu yomb leen kon nañ ci gën a soñ njaboot gépp ñu gën a góorgóorlu te gën koo xamle bu baax itam nag xam mooy kon mooy suñu Mbàkke bare ñu ko xamut te bokk na ci kàngami Sëriñ Tuubaa yi bokk na ci kàngami islam yi kon nag kàddu yi rek liñ ci doon sànn di ci ndokkeel njabootu suñu Mbàkke Kañ ñëpp ak ñu mbokkal ñëpp njabootu suñu Masamba Kañ njabootu moom Aminata Bousso ñoom ñoo bokk lépp kon nag ñu ngi ciy mbokkal ñëpp ma dugg ca ba dugg ca loolee may nag di yeesal sama kóllëre ci njaboot gépp yàlla def na ñëpp ñoom ñii suñuy waajur lan waaye njaboot gi seen moom di suñuy rakk ñi suñuy mag ñun ñëpp yàlla def na jaxasoo na ñoom ci anam gi gën a rafet kon nag ñu ngi fedd li kóllëre googu ci ñoom ñëpp te jàpp bokk yi te jàpp xarit gi yàlla leen ko teew ay déwén ci liñ fi def ci jàng Alxuraan jàng xasida ak i bari yëpp sunu borom nangu ko def ko ci téere bi yiw sëñ Mbàkke ñi ki ko fi nekkal tamit yàlla bàyyil ko fi sëñ Mor Mamadou ba mu yàgg fi lool te wér ba li mu bëgg a liggéeyal lépp liggéey ko jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu bu baax ci teewaayu sëñ Abdou Rafahi Mbacké fii ci Touba Kodialé Bousso di fàttaliku jëm bu tedd sëñ Mbacké Kanni Bousso mu ñëw teew fii ci jotaayu sëñ Mamadou Bousso ibnu sëñ Mbacké Kanni Bousso muy bis boo xam ne bis bu am solo ci islam ndax dañuy fàttaliku jëm joo xam ne nii
ak imam la woon waaye nekkoon borom xam-xam nekkoon ku Sëñ Tuubaa gërëm ñuy fàttali ko bisam di jëriñu ci jaar-jaaram te nag ñu sëñ Amdou Rafa mi ñëw fii mu mel ne lu dagg da ne fekk morom ñi lay fekki ndax daa ñëw ci kër goo xam ne këram la ndax sëñ Fallu mi nga xam ne mooy waajuram moom mook sëñ Bakkan yi ñoo bokk lépp ndax sëñ Bakkan nijaayam la ndax itam boo xoolee soxna Awa Bousso bi nga xam ne moo jur sëñ Fallu mook sëñ Bakkan ñu bokk waajur benn waajur muy sëñ Bousso kon tey ji da nga ñëw sa kër goo xam ne nii sañ nga fi lu ne man loo xam ne daa ñëw tabb ci këram ñu bëggoon tuuti rek ci barkeelu ci lu ñu indil ci jaar-jaar suñu Bakkan yi ak lu ñu indil ci loo ñuy baaxee rek ci lépp lu baax rek loo xam ne nii ndax moom bu ne xam-xam moom ba nga ñëw teew daanaka day mat sëkk rek kon ñoo ngi lay déglu bu baax suñu Mbàkke jëf. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare bokk yi fi daje yëpp ci ndokkeel suñu Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne moo toog jotaay suñu Mbàkke Kan ñu di ko ñaanal suñu borom mu yàgg lool te yan bi woyof toy ba fu nga ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa ci jàmm am na ko ak ñu ko war a àndal ñëpp waaw suñu Mbàkke Kan moom yaakaar naa fan yi ku déglu waxukaay yeeg déglukaay yi lañ ca wax doy na sëkk benn bu sa waay jàpp rek mën na ko def yóbbal ren ba déwén mi ngi ñaan yàlla mu fekkaloo na ko ci ak jàmm ak tal di ñaan nag bokki yi fi daje yëpp kenn ku ci nekk tànk yi ñëwee ak yi muy delloo yëpp suñu borom def ko tuyaaba ci dañuy joxe ci ku wuy ji woote suñu borom fi ñu woote la yàlla waaw kàddu yooyu daal la ñu amoon ci luñ ciy wax waaw yàlla na gën a yàgg rek waaw yàlla na gën a yàgg lool asalaamaaleykum. bi ñëwee saa rek la fi nekk te yaa mën fi sàkku si waaye boo ñu fi sàkku rek mu ñaan suñu borom bool na ko waaw taseeg moom saa yi tase bi na mu jëm yëpp nag daa ko seen ban ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am mbégte lool teew ci bërëb bu tëdd bi ak jotaay bu tëdd bi muy bërëb boo xam ne muy Touba Kodialé Bousso dëkkub Serigne Mbacke Kani Bousso ñuy fàttaliku jëmm jooju nga xam ne jàmbaram ci islam lool di imam di borom xam-xam di talib Serigne Touba boo xam ne ku ñu ràññale ci lu baax di tey nag ñu teew fii di ko fàttaliku ni ko daa defee ci anam yu nekk jàng alxuraanul karim ak di ko fàttaliku ci bernde ak ci lépp lu baax tey nag ñu ñëw fii te ànd fekk sëñ Fallou Mbacke al imam ñëpp ràññee ko ci jamaatu akbar fi masjid ci jumaay Touba fu jiite nafila koor gi
di koo xam ne ku ñu ràññale ci wàllum xam-xam ak ci wàllu alxuraanul karim tey nag mu teew fii ci bërëbu maamam di Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ñëw fii ci teewaay boo xam ne nii teewaayu mbokk la ndax day mel ni daa tabbi ci biir rek koo xam ne daal daa jógee daa ñëw tabbi ci mbiram ci loo xam ne nii moom mbiram la ndax kër gi Sëriñ Mbàkke Kanni maamam la te itam kër gi tamit doon na fi lépp te itam sëñ bii nga xam ne mooy Sëriñ Mamoune Bousso moom yor na doomam kon day koo xam ne daal bu ne Sëriñ Mbàkke Kanni tudd ko rek day sëkk ci misaal kon nag sëñ bi bëggoon nga sànnoon ay kaddu yoo xam ne kaddu yi dénkaane la doon ak kaddu labiré ci bis bi nga xam ne nii bisu fàttaliku la bisu ñaan la ci jëmm ju teddoo ci Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa sallim taslima asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ bi ñoo ngi leen di nuyu mboolem kuy dégg kaddu gi di ziyaare sëriñ bi sëriñ Mouhamadul Mamoun di ko ñaanal suñu borom yàggal jataay bi te defar ko ci ndimbal ak tawfiq mu yóbbu liggéey bi ak kër gi ci foo xam ne kawe na njortu mboolem ñi seqal kër gi. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci bi ñu may ñu teew ci bis bii nga xam ne bisu ndigalu suñu borom la ndax yi ñu fiy def yëpp yàlla ko santaane muy sant ndigalu suñu borom la fàttaliku ndigalu suñu borom la ñaan ndigalu suñu borom la. kon ñett yooyu rek moo ñu fi dajale muy fàttaliku maam yu baax yi nga xam ne ñooñu meññ. ñooñu wan aw yoon ñooñu tàggat ci aw yoonu murit ñu leen di fàttaliku di leen ci ñaanal ak di ci sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu defal xéewal du toll noonu kon dañuy sant yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu teew ci bis boobu. bis bi nag moom ni nga ko waxee suñu maam ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku te di ko ñaanal muy Sëriñ Mbàkke Kanni mu doon royuwaay ci ak taalibe te loolu rek moom mooy li jamono gën a tumuranke fii mu ne moo tax fàttaliku ko jàngaat ay jaar-jaaram xoolaat ab taxawaayam ci digganteem ak sëriñ bi def ko nag muy sunu royuwaay muy sunu yoon wi nga xam ne moom la ñuy jël fas yéene caa jaar bu ko defee moo ñuy may ñoom ngërëm li nga xam ne amoon nañ ko ci sëriñ bi donte fekkuñ fi sëriñ bi ñun waaye buñ jaaree ci yoon woowa danañ am ngërëm kon lu rëy la lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ci ñëpp waaye nag rawatina njaboot gi yi nga xam ne ñu ngi ko fi génne ci di ko fi waxtaane ci ay jaar-jaaram ci ay melokaanam ci ay jikkoom digganteem ak sëriñ bi yooyu yëpp rek ñu bañ koo wax nii rek ngir nit ñu xam ko waaye ñu def ko ay bind yoo xam ne dañ koy jariñoo ci sunu doxin sunu nekkin sunu diggante ak sëriñ bi jàpp naa ne buñ ko defee rek fàttaliku gi dana ñu jural njariñ lu rëy rëy bu ko defee buñ ko booleeg nag li ñuy jëlee ci ñaan gi ak li ñuy jëlee ci cant gi ci ay tuyaaba loolu moom dana mën a yéwénal suñu mbir tey ak ëllëg kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci may gim ñu may ñu fekke ko di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxawu di leen ñaanal yàlla mu nangu liggéey bi te barkeel ko te may leen nag ngeen yóbbu ko foo xam ne day kaw seen jortu ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Fallou Mbacke al imam tey kat day bis boo xam ne sa bis la ndax sëñ Mbacke Kanni faral ko ci ñaar yi mooy ay imam te ak alxuraan te ñaar yëpp day sa mbir kon yéen ñoo ngi lay sant bu baax di ñaan suñu borom fay la ci teew gi te yokk xam-xam bi te yokk xewel yi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndax sëñ jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Mouhamadou Rafaay moom Cheikh Mouhamadou Fadal te waajur wa amoon ci moom yaakaar te xam ci lu bari moo ñu jox kàddu gi te it sunu waajur bi nga xam ne ku ko xam-xam nga kook sëñ Fallu daf ñu daa wax ne ni boo ne la alxuraan nee na wala sëñ Fallu nee na ku yàlla bind mënu koo dind nga xam ne liñ ci mën a wax bari na lool waaye nag tey jii gannaaw daf ñoo jox kàddu te it muy jëmm joo xam ne suñ ñoo wax ci kanamam dañ koy ubbil jataay bi ndax tey jii moo fi jëmi Cheikh Mamadou Fadal te bàyyee mit amoon ci moom yaakaar joo xam ne wax na ko mag ñu bari te yaakaar jooju it ñu ngi koy gis ndax ñun nii bañ xamee ba nëg ni lañ ànd ak moom te boobaak léegi it tànkam bi ñu ngi ko teg ci siraatal mustaqim ba mag ñëpp amoon ci moom yaakaar waaye nag yàlla na saa borom àggale yaakaar ji ci barke Cheikhul Khadim kon ñu bàyyiwaat ko kàddu gi rek ndax mu àggale ji. yal na yàlla nangu jéego yëpp rek yal na yàlla nangu jéego yi dem léegi dikk yëpp di tuyaaba jërëjëf.
noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara tey jii nag ñu nekkaat ak yéen fii nii ci kër Serigne Hamdy Bousso moom Serigne Mbacké Kanni Bousso ñu fekk fi ab xalifaam di Serigne Mbacké Kanni Bousso moom Serigne Hamdy Bousso Bilal ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy defal seen maam seen waajur di Serigne Mbacké Kanni Bousso tey jii nii di dimanche le 24 bi ñu fas yéene koo jox ci kàddu gi fas yéene ànd ak moom Serigne Mbacké Kanni Bousso mu nga xam ne koo am ay taxawaay la wax dëgg yàlla ci kër Serigne Mbacké Kanni gi wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara te di ko jaajëfal fas yéene ànd ak moom ci ay kàddu yu tënku rek te néew incha allahu taala kon Serigne Mbacké bismillah. di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind sàkku ñu boole ñoo ak Serigne Mbacké Kanni muy suñu buntu Serigne Touba ñu am bis buñ koy wootal fii ci Touba Kodialé suñu waajur doon ko def suñu borom def mu jiitu ji suñu borom ñu wóotu ko bool ko njaboot gépp àndoo ko di ko def na ko suñu waajur doon defee di ko ci ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taasuñ ci ay barkeem di ñaan yàlla suñu borom ñi nga xam ne moo tax ñu def ak mag ñu baax ñi tax ñuy def suñu borom may ñu ak wér ak tal ak mboolem njaboot gi fi ñëw yëpp ak ku fi teew rek taag jéego yi nga jéego ñëw fii yëpp yàlla na suñu borom ngay ak wér ak tal tam doon ak ay aw yiw ak njëgal te suñu borom may ñu tawfeex li ñuy def ci bis bi ak liñ ci jublu lépp suñu borom dëpp ñu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa ndax murid yëpp moom lañu sàkku moom mi nga xam ne moo nekkoon fii liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek la ñu wut ñun ñu fi nekk it ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek la ñu wut ñu wut fi suñu waajur it mu nekkoon fi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu suñu borom wàccewu liggéey ñu ànd ko njaboot gi fas yéene mottali ay tànkam ak i jéegoom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu rek lañ fas yéene nekk ñu nit ànd ko njaboot gépp nag taxawaay ba suñu waajur doon taxawu ci bis bi ñu taxawu lu ko raw rek te ànd ko mbokki taalibe yëpp sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla suñu borom ñu fekk ay ati at te képp ku fi teew rek yàlla suñu borom def yokk sa fan yokk sa wér yokk say xéewal te ñu am ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Moustapha ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara ci seen bisu maam bi di bisu Serigne Mbacké Kanni Bousso ñu ñëw fii teew fi jëkkër Serigne Fallou Bousso moom Serigne Mbacké Kanni di ñaan sunu borom defal ko ay leer ak njëggal ci barkeb Cheikhul Khadim nga xam ne yàgg naa amal ay taxawaay yu rëy rëy ci dëkk bi waaye tamit ci màggal gi ndax xam nañ ne bi mu toogee xalifa la ko andi fii ci dëkk bi ngir dundal ko waaye tamit ngir gën a yaatal màggal gi tey nag ñu teew fii ci atam fekk fi Serigne Moustapha Bousso di doomam waaye tamit ñuy nuyu ab xalifaam di Serigne Mbacké Kanni Bousso kon Serigne Moustapha dañ leen di jox kàddu gi rek bu ko defee ngeen wax ci màggal gi waaye tamit ak ci Serigne Mbacké Kanni Bousso mi nga xamante si nii moom la ñu nekk tey ci ab atam mën nañ ko waxee noonu ci lu bëri ci lu ngeen xam ci moom ñu yàgg ko gis ci seen interview ak ci seen i waxtaan di leeral ci Serigne Mbacké Kanni lu bëree bëri kon te buñ ci mënoon a am ab diir gàtt rek waaye tamit ak suñu baay yu baax de Serigne Fallou Bousso nga xam ne ko amoon ay taxawaay la lool sax te fonkoon lool Serigne Mbacké Kanni wax dëgg yàlla loolu dinañ xam baax a baax ak dëkk bi kon ñu jox leen rek kàddu gi ngeen man ñu incha allah. mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp di sant yàlla bu baax a baax ci bis bii nga xam ne ñu ngi ci teew tey di ko dundal muy màggaluk Serigne Mbacké Kanni Bousso di ko defee ci dëkkam bii di Touba Kodialé Bousso di dëkk boo xam ne dëkk bu barkeel la ndax ñu ngi ko sancoon ci turu ci ndigalul Cheikhul Khadim mu doonoon dëkk boo xam ne Serigne Mbacké da ko sancoon ngir yar ak jàngale ak liggéey kon bu ñu demee ba nga xam ne njaboot gi xam nañu loolu tax ñu di fi dundal bis bi nga xamante ne moom la ko Serigne Touba woon ca Thièyène Jolof kon def nañ lu war def nañ lu jaadu bis la boo xam ne it ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ndax bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku jëmm ju mel ni Serigne Mbacké Kanni
ak taxawaay bu mag bi mu amoon ci lislaam bu fekkee ne woon dañ ne sëñ Mbàkke Kanni imaam rek daanaka day doy sëkk ñu di ko fàttaliku ak di ko màggal rawatina nag muy jëmm joo xam ne dundam gi yëpp mi ngi ko jeexal ci liggéeyal Cheikhul Khadim ndax képp ku miin kër sëñ Tuubaa miin nga kan mooy sëñ Mbàkke Kanni ci wetam ci lépp nag mu di ko taxaw liggéey bu am solo rawatina nag di jëmoon ci alxuraan ndax boo xoolee waa Përi Njaay muy waa kër sëñ ma bañ li leen boole kër sëñ Mbàkke Kanni alxuraan na leen boole kaamil bu sëñ Tuubaa doon bind la waa Përi Njaay ne leen kaamil boo xam ne dama bëgg ñu koy bind ñëpp bokk te ci kaamilum njànja lay doon ci bis bi lañ koy bind ba ñu dajalee waa kër sëñ ma bañ ñooy ñi nga xam ne ñoom la ko seen njaboot matale bañ ko bindee ba noppi nag sëñ Tuubaa bi mu xoolee kaamil ba bëgg ca lool ca la jox ndigal waa kër sëñ ma bañ ne ko dama bëgg ngeen andil ma ñenn ci njaboot gi ndax sama borom dama digal ma jaxasoo ak yéen ba mu ko andilee ñenn ci njaboot gi xam naa dama koy tënk rek day xes bu gudd soxna Wali Mata Njaay waajuru sëñ Ibrahima Bousso Wali mii ca la bokk loolu moo ko ci boole ndax sëñ Tuubaa dana ko andil ma ñenn ci njaboot gi ndax sama borom dama digal ma jaxasoo ak yéen bañ dikkee soxna Wali Njaay moom daa bokk ci ñim yëkkati jox ko sëñ Mbàkke Kanni kon loolu day wane ne moom mooy sëñ Mbàkke Kanni moom loolu itam kon dañ ciy sant yàlla kon liggéey bu mel noonu la fa doon taxaw muy lu jëm ci alxuraan ak lépp loo xamante ne li yittee sëriñ bi la rawatina ci wàllu mbind ndax ku ne xam na ne dégg nga li ñu wax ne moom la bindal sëñ Tuubaa ci ay kaamil am na ci ay benn yoo xam ñu ngi koy gis sëñ Fallou bu sa nettali na ma ne ma soxna Fatturi waajurum daan na taal sondel di ko niital muy bindal sëñ bi nga xam ne buy bind sax laataa muy noppi la ndaw di jóge ci sëñ Tuubaa ne ko sëñ bi nee na nga indi li muy bind kon kooku yàgg naa taxawu liggéeyu sëñ Tuubaa ci yu bari nag ndax doy na sëkk rek ci jege gum ko jege am na ku ñuy wax sëñ Omar Sarr waajur la ci ñun dëkk Saareem ñi nuyu bokki Saareem yëpp bi mu ñëwee ci Jolof di jëbli ci sëñ Tuubaa bi ko sëñ bi gisee sëñ Mbàkke Kanni la ko booleel xamal ko ne ko it ëllëg yow mal xiyaam danaa la ko laaj muy wax ju rëy joo xam ne nit ñi dañ ko miin rek waaye wax ju rëy la yow mal xiyaam sëñ bi ku ne ku sëñ Tuubaa ne danga ma gis danaa la gis ba di la laaj diw war ngaa sant yàlla loolu lépp nag yàlla na ci njaboot gi yëpp dugg barki Cheikhul Khadim kon bis la bu am solo bis la boo xamante ne bi ñi ngi ko ciy fàttaliku ci sant ak ci ñaan di nuyu it sama xalifa sëriñ Mbàkke Kanni Bousso mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Fallu di fàttaliku tuuti itam ci suñu waajur woowu ndax moom day ku jàmbaare la woon ci kër sëñ Mbàkke Kanni wax ci sa waajur nag daa yóbbu Baye Sëriñ Bousso daan na ko wax daan na wax naan wax ci sa waajur daa jafe waaye nag ku ne xam nga sa waajur rawatina bu la yaree nga tax koog moom yitteem yëpp moo doonoon liggéeyal sëñ Tuubaa yitteem yëpp moo doonoon liggéeyal sëñ Mbàkke Kanni tax koog njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp ku mel ni Cheikh Mourtada radiyallahu anhu ak ku mel ni Cheikh Abdoul Khadir ñoom ñëpp mu nekkan ci seen keppaar loolu lépp nag daan ko def ci ndigalul ay kilifaam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ànd ak ñoom itam ci liggéey sëñ Mbàkke Kanni bii ba mu dikkee fa Baye Sëriñ tegge woon tànkam fa la ko teg rek lépp lum sumbon mu yeggale ko ci yaatal dëkk bi natt ko dolliwaat natt bi comme ni ko Baye Sëriñ njëkkoon a defee mu dolli courant bi potu lamp yi bañ gën a dugg ci biir dëkk bi dolliwaat kër yi joxe sañcaane ñi ngir ñu dëkk benn bi ci topp gis liggéey bu mag bi nga xam ne sumb na ko te ànd ko ak sëñ Mbàkke Kanni yëpp muy jumaa ji mu amoon ci yéene lool ba ne woon bu yeggee masjidu Cheikhul Khadim laa koy tuddee maa ngi fàttaliku bis bi muy wax ne dafa bëgg jumaa ji dana penc mi de danaa fi tabax jumaa ku ma ci fekk danaa ko tabax ku ma ci fekk danaa ko tabax ndax ku toll ni sëñ Mbàkke Kanni ak lim liggéeyal sëñ Tuubaa ba jumaa ji sëñ Tuubaa daan jiitaloo ba fa sëñ yaa fi jógee moo fa nekk kooku am pencam kenn du fi ñëw war koo fekk mu widd kon danaa mandargaal lam doon liggéeyal sëñ Tuubaa danaa ko mandargaal ci pencam nii ñi ciy sant yàlla bu baax nag ndax joxoñ la boo xam ne njaboot gi yëpp mën nañ koo jariñoo kon yàlla nañ ko jariñoo jàmm ñi ñëpp ci barki Cheikhul Khadim di sant bu baax a baax itam tey ñaanal sëñ Mamoune Bousso sama borom kattanal ko ba lim yéenee liggéey sëñ Tuubaa ci yoonu sëñ Mbàkke Kanni sama borom dogal ko noonu it lañ koy ñaanale képp kuy njabootu sëñ Mbàkke Kanni ak foo mën a nekk di ko ñaanal njaboot gu góor gi ak njaboot gi jigéen gi yëpp di sant bu baax it sëriñ Bachir Bousso mi nga xam ne mooy suñu kilifa ci kër sëñ Mbàkke Kanni
di sant it bokk yëpp di ñaan it sama borom ngeen defal jàmm defal tawfeex yéen ji ñu am ci liggéey Sëriñ Mbàkke Kanni ci dëkk bi yàlla na ko sama borom mottali barke Cheikh Khadim. kon jërëjëf sëriñ Moustapha Bousso wax dëgg yàlla ci kàddu yi am solo yooyu tamatale lool yéen mbokk yi nga xam tamit yéen ñuy siifur ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di àndaat ak yéen ci màggalu Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ci Touba Kodialé édition 2024 tey jii nag ñu ñëw fii ci waañ wi fas yéene ànd ak Sëriñ Baye Cheikh Bousso mi nga xamante si ni di ko jàmbaar ci waañ wi moom mu xamal ñu liggéey bi fu mu toll ak tamit ni mu doxee ci buñ ko tàmbalee ba léegi incha allah kon Sëriñ Baye Cheikh bismillah. ñi ngi fii ci waañ wi ànd kaak mbooloo mu bëri mu jógee ci ay gox yu fasanti ko ñëw ànd ak ñun liggéey bi ñu xëyee ba léegi nag ñi ngi fi ngir ànd ak ñoom berne yi nga xamante si ni ñu ngi koy waajalee gani Sëriñ Mbàkke Kanni yi nga xam ne ñu ngi jógee fu ne ci Sénégal ma bokk ci membre yi nga xamante si ni ñoo yor organisation ñu amal fi nag ay berne yu am solo yoo xamante si ni démb ba léegi lañ ko tàmbali te day wéy fii ba suba jëm ginnaaw suba ndax gan yi fu ne la ñuy jógee ci njiital Serigne Ousmane Bousso mi nga xam ne ak Serigne Mame Mbacke mi nga xam ne ñoo yor organisation ñu fas yéene fee taal ay mbana yu bëree bëri ci ay berne yu wuute itam yu wuute jigéen ñi ñu ànd ak ay daayira yu bëri yoo xamante ñii ngi jógee ba biir dëkk ba ñii itam nekk ci sancaañi dëkk bi nga xam ne mooy Touba Kodialé ñii ji ñu jàmbaare lool ci waañ wi di wax dëgg yàlla ñu leen di sant bu baax di leen gërëm. bernde yi itam mel ni noppi na waxtu wi ngeen ñëwee fekk na alhamdulilah lépp jaar na yoon kon rek dalal gan yi rek ci jàmm ak salaam te fas yéene ka ànd ak ñoom waaw lii daal mooy programme waañ bi ñu xëyee ba léegi daal ñi ngi ci soxnay kër gi ñi ngi ci xool mi di jàmbaar lool ci toppatoo gan yi bu dee taalibe yi itam ñi ngi ci wàllum togg yi jamono ji nag mel ni noppi na xanaa ànd ka gan yi rek ak taalibe yi ak mbokk yi moo ciy des ñi ngi sant bu baax di gërëm wasalaamaaleykum waaw. ñaata mbana waaw mbana yin taal mi ngi toll ci ñeen fukki mbana ñeen fukk jëm ñeen fukk ak juróom ci ay ñam yu wuute itam nag waaw di ñam yu wuute macha allah waaw ñam yu wuute la wax dëgg yàlla waaw ok ñi ngi sant mbokk yëpp di gërëm mbokk yëpp fu mën a bàyyi ko rek ci réew mi ak bitim réew ñi ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Baye Cheikh macha allah ñu ngi leen di leen sant bu baax yi taxaw wax dëgg yàlla ci fajar wala sax ñu ne ci barki dem ba léegi waajal nii kon it ñu ngi leen di leen sant bu baax di ñaan seen bu baax ji mu fay leen te lépp li ngeen ci liggéey tamit mu defal leen aw yëpp ak seen Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amaan nanu mbégte bu baax a baax teew fii ci màggalu Serigne Mbacke Kanni Bousso édition 2024 fii ci Touba Kodialé ñu teew tey jii ci kër Baye Serigne Bousso ibnu Serigne Mbacke Kanni Bousso waaye tamit teew ak kenn ci ak njabootam muy Serigne Bassirou Bousso ñu di ko dalal bu baax a baax di ko nuyu fas yéene ànd ak moom tuuti rek ci ay kaddu ci màggal gi waaye tamit ak ci borom màggal gi kon ñu ànd ak yéen tuuti rek ci ay kalimat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi mbokki jullit yëpp noo ñu nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp rawatina ñi teew ci bis bi yi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifatul Aam di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko noonu la ñuy jàllee di nuyu xalifab Serigne Bousso tey muy Baye Serigne Bousso ba ngaaj di nuyu ba tey Serigne Mamoune Bousso mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi di Touba Kodialé Bousso dëkk Serigne Mbacke Kanni nga xam ne Serigne Mbacke Kanni mi ngi ko sanc 1918 ci ndigalul Seyxul Xadim ngir lan Seyxul Xadim
def lim def ci moom bi mu defee ci moom lim def ci moom ba noppi nag mu digal ko mu sanc ab dëkk boo xam ne day tasaare njàngaleem lislaam te teg ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo taxoon ku baax ki ñëw ci dëkk bii bi mu fi ñëwee it dundal loolee la fa dundal ndax ba léegi nii dañu fekk ay jeexit yoo xam ne ku baax ki sëriñ Mbàkke Kanni moo ko fi bàyyi woon danga naan dañ lay wan ne la garab gi daana fi toog di bind ay xasaayit wala alquraanu karim wala donga yi di ko wër mu di leen tëralal ay téere xam-xam yoo xam ne da leen ko jàngal wala di leen tarbiya kon fii dëkk la boo xam ne kii ko sanc da ko sanc ci ndigal waaye sanc ko ci dëkkub sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dëkkub lislaam looloo tax ba ñi ko fi wuutu ñëpp di ko dalee ci sëriñ Cheikh Bousso te kii fi nekk nii sëriñ Mamoune Bousso ñoom ñëpp ak njabootam képp koo xam ne yàlla dogal na nga toog ca toogaay booba rek li war ci ab dëkk te mooy yeesal ko loolu lépp ak tànk yi nga xam ne sa waajur bu baax wa nekkoon na ca waxtu wu nekk da nga koy gën a feddali waaye di ko ànd ak njaboot gi nga xam ne mooy ay doomam wala ay sëtam ñu takkatoo nekk ci ginnaawam lu mu soxla lu mu yëkkati rek ñu ànd ko ak moom ba ni ngeen gisee nii ku ne xam na ne fii ñuy waxee yow daare alxuraan yu bëree bëri ñu ngi fi jumaa ba tey ñu ngi ci liggéey bi Cheikh Mamadou Fadal Bousso tàmbali woon ko ki fi nekk Serigne Mamoune Bousso dénk ko teg ko ci loxo yi sët yi ñu di ko wéyal nga xam ne jumaa jooju fii may wax ak yow liggéey bi sori na lool kon loolu day tegtale na fii dëkk bu lislaam la waaye dëkk bu taalibi la waaye dëkk la boo xam ne dañ koo sos ci liggéeyal lislaam ak tasaare njàngaleem Seexul Xadim ba tax na bis bii nga xam ne yàlla dogal na ñu andi ko fi te mooy màggal gii bis la boo xam ne bisub sant la bisub ñaan la bisub fàttaliku la ndax sunu jàmbaar ji Cheikh Mbacke Kanni yim liggéeyale Serigne Touba ba liggéey Serigne Touba gërëm ko wax nañu ne li tax sunu mag ñi sos bis bi mooy lim ko daa wax keroog ba mu waxee ndaw ne ko boo demee dëkk sàngam am na sama taalibe bu ñuy wax Mbacke Kanni boo demee nga ne wool ma ko ne ko sa sëriñ nee na nga fekk ko béréb sàngam bés boobee lañ jàpp ab dat saa bu ñëwatee ñu di ko fàttali ko waaye di ko ci ñaanal ngir mbégte moom nga xam ne moom la Sëriñ Touba waxoon jëmale ko ci moom ndax loolu day loo xam ne képp koo xam ne rek Seexul Xadiim wax na la ko te mooy sama taalibe nga kooka doo amata looy ragal tey ak ëllëg sa njaboot it naka noonu kon loolu moo tax bis bii saa bu egseetee njaboot gi ñëpp àndandoo topp ci ginnaaw ki nga xam ne moo fi nekkal di ko dundal ci lislaam waaye di ko dundal ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàng alxuraanu karim durus ay xasaayid waaye bernde yi nga xam ne sunu mbokk yi danañ koy soxla bu baax a baax ñu yaatal ko bu baax a baax ba ñëpp mën cee jot su ko defee nag yendoo dundal roo yi ak yaram bi bu ginnaaw takkusaane moom it ñoo naka noonu ñu dolliwaat dundal roo yi def ab cérémonie boo xam ne day am solo lool jàngat ci lenn ci tomb yi nga xam ne day laal point yu baree bari moo xam dunduk àdduna gi lay laal wala dunduk wala ëllëg yawmal qiyaamati akbar tey nag yàlla dogal na te ki nga xam ne moo ñu war a defal waxtaan yi sëñ Cheikh Fatma Mbacke muy Cheikh Mamadou Bachir muy sëñ Moustapha Bachir ñu ko jekku liñ ko jox ñoo ngi ñaan yàlla kon képp koo xam ne teew nga ci màggal gi rek nga boo mënee teewee jataay boobu nga xam ne mooy jataayu cérémonie bu ko defee bu ñu waxtaanee ba noppi ñu taataan sëriñ bi ñaan ñu yewee ba déwénateeg jàmm kon ñoo ngi sant ñëpp bu baax di gërëm ñëpp di sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ne waxtu mu nekk rek suñu gestoo gis leen ñu ànd ak ñun ci liggéey bi ngir yaatal ko muy presse bi rawatina bii nga xam ne moo jàkkaarloo ak ñun muy alxadimiya suñu bàkk mbigére ak ñi mu àndal ñëpp ak Rafah TV ak Samadiya ak Kodialé TV ñëpp ñi ngi ànd ak ñun kon ñu ngi leen sant ndax ñoom dëgg la wax lu baax baax na waaye nag danañ ko jottali foo xam ne tànk du fa mën a àgg kon loolu liggéey bu rëy rëy la kon noo ngi leen di ñaanal baax suñu gërëm gën leen a taxaw waaye gën leen a dooleel ba fi ñu bëgg a àgg ci liggéeyal lislaam ñu àgg fa ko kawe njort fi ñu bëgg a àgg ci liggéeyal Cheikh Khadim ci toolam bi ñu àgg fa fu kawe njort kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin kullu aam wa antum bi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh